kibile weekend ab ndaje bo am solo da dina dajale itam rek jigen yu baye ko ca gambi guiné bissau ak sénégal li ni mel itam rek coureur gi di plateforme des femmes pour la paix en casamance da dina koy amal ngir da di magal nak becc gi nga xamantene dañ koy dal di jaglal jamm ci aduna wërngal kep temu ren bi di itam rek promouvoir la culture de la paix ci lol itam rek ay kaddu am solo da dina fay jip nak promouvoir la paix moy premier devoir bo xamné devoiru jigen la ñu jël nak occasion bobu né fokk ñu woné ñun tamit li ñi liggéey dans le processus de paix liñ ci liggéey dafa bari lol so ñu yexé tay ki jamm Casamance deug la état du Sénégal amna lu bari lu buñ ci def. Mouvement des forces démocratiques de Casamance def na ci lu bari waye ñun nit organisation de la société civile principalement les femmes amna fuñu tek suñu baram accompagner ci population yi wax ak population yi jappelé population bi be jamm bi vraiment mu ngi jëm ci kanam ñuy rafetlu lu bax destruction dépôt des armes ak destruction des armes de Djakaï. Ça veut dire que nous sommes dans une belle dynamique qui lolu lañu jëm té lolu lañu bëgg saxal té lolu na pour ñu saxal ko il faut qu'on prenne en charge également les problèmes post conflit muy accompagnement des combattants muy jappelé famille combattants yi fexé ba combattants yi yek ki sen bop que ñom kat ay sénégalais lañu. Donc liguey bobu tamit muy liguey jo xamné jigen ni ñu koy def parce que ñun lolu moy suñu rôle moy ay yaay lañu suñu rôle moy ñun ñoy am doom ñun ñoy yar suñuy doom ñun ñoo wara accompagner suñu ñun ñoo jël wara ar également. Donc liguey bobu lañu nek lolu lañu yagg def té tay dañ koy jëna def bolé ci nak avec les défis nouveaux tay dañu contane lolu bi ministre de la famille et des solidarités jogé Dakar ñoo exprès présider suñu journée bi. Ça veut dire que autorité Sénégal ñu ngi bayyi sen xel ki ñun ñu ngi bayyi sen xel bu baax ki Casamance bayyi sen xel ki organisation de la société civile surtout liggéeyu jigéen ñi soxal na leen té am nañu confiance ki jigéen ñi. Ñu daal di gis na itam rek édition ren ji doon na lu njëkk itam rek li ji régime bu bees bi ñu daal di koy teewee ba tax na gis nañ ci teewaay gu am solo bàyyi ko ci ministère de la famille ci li ni mel itam rek moom itam yëkkati si ay kàddu yu ama am solo ci wàllu ko jàmm ci Casamance. Li tax ñu bëgg jàmm mooy ko amul jàmm bu tal dara kon jàmm jooju ñu ngi koy ñaanal Sénégal bi yëpp di ko ñaanal Afrique yëpp di ko ñaanal aduna bi yëpp di boole nag ci jàmm jooju ñuy ñaan sunu mbokk waa Gambie yi nga xam ne ñu ngi fi teew ak sunu mbokk waa Guinée Bissau yi nga xamante ne ñu ngi fi teew. Di wax rek ni ñu ngi gërëm plateforme bi nga xamante ni Madame Thiam moo koy présider. Madame Thiam moo koy présider depuis des années mais am ci taxawaay bu ma sëkk liggéey fi lu kenn dul naa tàpple. C' est l'occasion ma sœur aujourd'hui de vous rendre hommage. Au nom de la famille au nom de toutes les femmes du Sénégal maa ngi delloo njukkal Madame Thiam. Ziguinchor Sow am na sañ-sañu mbégte ci taxawaay bii nga xam ni seen soxna sii taxawee na ko seen kanam waaye taxawee na ko fu ngeen nekkul te taxawee na ko fépp ci àdduna bi pour wax ci paix en Casamance. Di wax rek ni jàmm jooju ak sécurité boobu dafa bokk ci li nga xam ni moom la ñuy woowee ponk juróom ci li nga xam ni moom la le président Bassirou Diomaye Diakhate Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko moom lañu teg ci li nga xam ne mooy li ñuy woowee le projet de transformation systémique muy projet boo xam ne am na dayo am na taxawaay am na tolluwaay mais dara mu ci nekk lu dul xanaa dañoo nekk ci jàmm. Moo tax bis bii ngeen di célébré ma am mbégte lool doon seen marin day bég boo bés boo xam ni sañ naa ni bu dul bés
bi nga xamne mo tak ci at bi bokku na ci bes yi tak ci at bi ndaje bobu nak nek ndaje bi nga xamantene tam rek at bu jot jigenu plateforme des femmes pour la paix en Casamance dal koy amal ren ji nak ñu dal ci gis nak autorité baye ko fepp ñew tebe bi lay tam rek beccak and ci jigen ñi magal jamm ci aduna rewon gal kep rawati ne tam rek Casamance beut salu mo rew mi.